ayca asalaamaaleykum mbokki internet tout Dakar instant mbégteeg bànneex la ñuy am saa su ne di ànd ak yéen nee naa ko moom kenn dootu ko présenté ci Dakar instant muy Selbé Ndom la grande voyante ñëwaat fas yéene leeralaat ay kàddu yoo xamante ne naam waxoon na ko fi te nee na saa bu waxee heure bu amee victoire kenn du réagir waaye bu amee défaite Sénégal ñëpp mabbu ko ba tax nee na tey dafa fas yéene waxtaan ak yéen ci li nga xamante ne jotoon na ko fi wax muy ballon d'or Sadio Mané waxoon na dina ko fi jël donc dañ koy bàyyi mu nuyu képp koo xamante ne yaa ngi koy seetaan. waaw kon ma nuyu waa àdduna bi rek di wax a'uzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim di gën a sant yàlla di ko sant julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi Fatima toog Zeyna bokk Roqaya ak Umu Kalsum di ziar maanaam di jaajëfal Cheikhul Khadim Mbacke Balla Aïssa moom mi sama sëriñ di sama wasila di sant Serigne Touba di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba duñu mës a fàtte Serigne Mountakha Mbacke mi nga xam ne moo ñu fi taxawal di Serigne Touba ci jamono macha allah Mbacke Balla di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te wér borom ree ju neex ji Mbacke Balla ñu ngi koy siyaar bu baax a baax duñu mës a fàtte nag as-siddiqu suñu mës a fàtte as-siddiqu suñu wëlëree wax dëgg yàlla ki nga xam ne moo ñu bëggal boppam macha allah ñu ngi koy ziar di ko ñaanal fanu gudd bu ànd ak wér di ko naan si Malick yàgg fi lool suñu Moustapha Sy as-siddiqu te ànd ak wér. Aïcha nuyoo baa ngi noonu waaye dañu ñëw ci li nga xamante ni mooy di wàllum foot muy wàllu tàggat yaram nga waxoon fi Sadio Mané day jël ballon d'or ñu ne la ban la ci soit européen wala africain nga ne xamoo ban la ci waaye dina jël li nga xamante ni mooy ballon d'or africain bi nga toogee ba gis. yàlla woon ma Sadio Mané ndax boobu ba tey gisuma ko woon dama amoon yéene ci moom rek pour ballon d'or ndax liggéey na ko am ci moom yéene ndax sénégalais bi mu doon ma doonub sénégalaise ñu bokk réew mi. macha allah far sunu borom nag dog maa won nag Sadio Mané lu mel ni taabal daal lañ teg mu taxaw ci rek maanaam nit ñi wër ko lool nag. waaw nit ñi wër ko di yuuxu di tàcco ma am yaakaar. waaw ci yàlla. ne incha allahu rabbi Sadio Mané dina am ballon d'or incha allahu rabbi am nañ ci yaakaar ci sunu borom su fekkonte ni gisuma woon nit ñi song ko noonu nit ñi bëri ci moom. ñi di tàcco. jublu ko wallahi azim duma ko mën a assuré. ballon d'or africain bi nga toogee ba gis ñu jox Sadio Mané li nga xamante ni mooy ballon d'or bi lan nga yëg. waaw xam nga Dakar instant dama leen bëgg ndax dañoo ñeme dëgg. Dakar instant ak seen people macha allah dox nañ li leen war. daf nañ li leen war ndax damay seetlu comme ni ma koy waxee rek comme d'habitude. ñoom tàmmal nañ ma ko daal damay wax yàlla may ma te duñu réagir bu yàlla bañee nag maanaam ndax du bis bu nekk la yàlla di nangul nit ndax bu doon nangul nit du feebar bu doon nangul nit du dee maanaam mayu lépp ñëpp dina am loo xam ne du la koy may maanaam taxaw maanaam da ngeen a def seen warugar daal réagir ngeen ndax waxoon naa ci yéen ne leen incha allahu rabbi Sadio Mané dina jël ballon d'or mais ni ma ko gisee woon daf ma xaw a jël tuuti distance te normalement yaay booy Sadio Mané ñaari ballon d'or la waroon a am. donc su ma la déggee mooy européen bi moo ko moomoon. wallaahi moo ko moom ndax man ni ma ko gisee mu toog nële mais moom ci boppam yëngutuwut dafa toog ci table banc xale yi table banc la toog. kon ne xaw na ma sori noonu benn distance. léegi nag nit ñi wër ko taxaw di yuuxu di fecc mooy benn bi beneen bi dama gis mu teg ñaari loxoom ñaari tànkam. di jongle bal ci ñaari côté tànk yi daal wala ko du tël nii lonkal tànk yi waaye sant yàlla jul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na fi sax ab site boo xam ne dafa bind ne Selbé dañ ko war a sànni xam nga dégguma tubaab waaye incha allahu rabbi ñoom ñooñu la ñuy sànni di ci biti ñoom la ñuy sànni ndax defuma lu war ñu sànni ma ndax fay ñu ma pour ma wax du journaliste bu ma fay du man journaliste bu ma fay man fayuma journaliste fayuma yàllaa ñu boole ñu war a waxtaan yàlla sédd ma wax bu ma soñoon du ma wax dama naan tekk di jàpp di julli jaamu sama borom ba sama borom soxla ma jël ma mais dafa di destin Sadio Mané bi mu amee ballon d'or rek képp ko waxoon dañ koy sànni rek waroon ngaa taxaw ne soxna si de am na lu mu wax waaye ñoom la rek da xale naan ñoom la rek ñoom ñoo amul personnalité ñoom ñoo yéene seen moromi doomu aadama lu bon ñoom ñoo yéene fitna ci àdduna bi ñoom ñooy seytaane yi
ñoom ñooñu ñoo bon. ñoom ñooñu ñoo bon. man liñ ma yéene su ma leen ko yéene woon àdduna tukki. Aïcha kàddu yi leer na donc Selbé andi na éclaircissement ci coow boobee nga xamante ne jot na fi am ak heure bu waxee internet yi nga xam ne dañuy réagir waaye dañuy ñëwaat tuuti ki nga xamante ni mooy Sadio Mané amagum na benn avenir am lan nga gis ci moom. xam nga man damay keroog maa ngi naan damay ñaanal Matar Ba. yàlla jox ko coupe du monde. amin man Sénégal laa am. Sénégal laa am. comme nii ma mel nii. nii ma kuule nii maanaam nii ma jàppe suma njàmbur daf may arrangé ndax kenn sonalu ma ci dara xooluma internet xooluma dara loolu daf may chance su nekkoon damaa nekk ci jamono coupe du monde dama koy am su nekkoon damaa nekk ci jamono yu coupe d'Afrique dama koy am day am ay jamono yoo xam ne damay soxla tekk jooju daf may permettre jaamu suma borom comme ni ma ko niñ ma ko compale ndax bu ma soñoon sax duma am temps su ma soñoon duma am temps te yàlla bu ma am temps ndax jaamu suma borom wax dëgg yàlla yitte woon naa ko loolu tekki bi arrangé na ma torop wax dëgg yàlla jamono yu saa yu ma ne tekki rek xamal ne maa ngi affaire yaa ngi ñëw daf may arrangé wax ju bari arrangé wu ma waaw kon maanaam Sadio Mané am na avenir xam nga Sadio Mané nee naa leen dama ko xool ci El Hadj Diouf parce que li mu def nii keroog ñu waroon koo teeru Sadio Mané ñëwul baax na ci. lu tax baax na ci. si c'est bon. xam nga bu ñëpp xamee fooy jaar rek wiiril ci ngay gën a mën a mucc ci ngay gën a mën a mucc lii arrangé na ko lii mu def nii baax na ci ndax sama maam da doon wax naan xam nga sama maam boroom xam-xam la woon bu la nit di xoolee Aïssatou mi mbedd mi lay jaar yow génneel beneen mbedd nga xam ne danga ko bett Sadio Mané ni mu def noonu baax na moo gën yuuxu yi ndax xale la day doog a commencé képp ko ñaanal rek waroon koo teeru rek ñaanal ko yàlla may ko tànk yu baax may ko wér may ko gudd fan ba maanaam li mu bëgg a réewam yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko mooy borom kun fa yekkoon ñu ngi ñaan Sadio Mané ak équipe nationale bii ci kàttanu yàlla ñu indil ñu coupe ñun day man day lépp lu soxal Sénégal lu baax rek laa bëggal sama réew. parce que sama réew mooy sama fierté. macha allah man Sénégal laa gëm. góoma yi beneen réew. Makka de moom bëgg naa ko. ak Madina. Kaaba yàlla ga bëgg naa ko. Madina fa la Seydina Mohamed tëdd. kon maanaam sant yàlla rek. macha allah kàddu yi leer na donc jot na tënk li nga xamante ni moo jëm ci coowum Sadio Mané bi. donc lépp loo xamante ne waxoon na ko ci moom dellusiwaat na ci fii au micro de Dakar Instant. xanaa looloo tax léegi Selbé ñu gëj ko gis gëj ko dégg parce que dañ daan gis Selbé tout le temps mais léegi di nga toog ay weer doo gis Selbé fenn. dama amu jot man daal wax dëgg yàlla maa ngi ci leneen. man je préfère ma taire. mais yàlla moo may wax loo nag. su ma yëngalee rek ma yëngu. ne nit ñi xam loolu bu baax a baax parce que dara gënu fee foor ci àdduna ku dul jaamu sa borom. ndax fii ngay liggéeyal sa bopp pour fa nga jëm. pour ñu xam loolu bu baax fii ngay liggéey yàlla fa ne amal li dunyaaka ka annaka ta'ishu abadan waxaat wa amal li axiratika ka annaka tamutu adan liggéeyal sa àdduna ba yaakaar ne doo dee mooy liñ def nii jënd kër defar. tabax. jënd fauteuil jënd télé. waaye wa amal li axiratika ka annaka tamutu adan loolu maanaam moo ñu fi bàyyi dañu bëgg yàlla ma ñu fa nu gudd gu ànd ak wér ba li ñu bëgg a liggéeyal suñu bopp ci suñu bàmmeel ñu mën ko liggéey fii ci àddina te loolu fan wu gudd koy maye kon yan nañ ko yàlla jox daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que il faut ñu liggéeyal suñu suba kenn ku ne xammee na safara ak glace doo jël safara di ko dugal sa loxo glace ga ngay dugal sa loxo di sedd muy sedd ngay wiccaxu naan si li sedd na kon ñun loolu la ñuy wër maanaam li tax nag maanaam ñu oyofal suñu bopp mënoon nañoo xam nañ suñu bopp Aïssatou xam nañ suñu bopp xam nañ ñun lan la ñuy def Sénégal xam nañ suñu gëdd ndax lit mënu fee def dara te boolewuñ ci même boo waxul sax sa xole ngi ci ñun Selbé lan la wax ci làmb ji Selbé lu mu wax ci présidence Selbé lu mu wax ci nàngam kon yàlla moo ñu ci boole du ñun looloo tax maanaam ñun xam nañ suñu bopp mais du taxul ñu tiitaru yàlla dafa ne laa tam sufi addi marhan maanaam looloo tax ñu doon ay taalibe rek daal di dal rek jéem a jaamu yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour maanaam fu ñu bëgg a yegg yàlla def ñu yegguñu fa ndax yàlla woon nañu ay misaal ci suñuy bopp dem nañu ba suñu yaram am na alquran maanaam xam nañ suñu bopp
xam nañ suñu bopp bu baax. ku yaakaar ne Selbé dof la wala dara yow sa bopp yow mi xalaat loolu yow yaa dof. ku xalaat ne kii amul personnalité dama ko woo ci palais bi amul nangam loolu yow sa bopp yow la. du ñun macha allah sant nañ yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xam nañ ci rek yaa ma gën a xam. man xaw ma ci kaw lañ jugee man dama jéggi saay rek gis leen ba pare foo tourné Dakar Instant ngay gis. mais loolu ëpp na Dakar Instant ca kaw ca kanam rek. waaw Dakar Instant daal gis naa seen caméra bi ni mu timmi nii xam naa ne bëri na doole trop ba mënuma xool bu baax damay pis di pàcc nit ñi. waaw Dakar Instant dama leen di suivre si seen page YouTube daal. waa Dakar Instant moom boo xoolee ñoom seen tur rek day wane lool ndax chaque instant c'est le bonheur. monsieur le maire loo wax ci Dakar Instant. waaw c'est une première mais ni ma gisee Dakar Instant dafay prouver ne ko Dakar Instant ci kanam la jëm incha allah. gars ñu ngi koy suivre Dakar Instant lan leen laay wax na gars yi dem abonné loolu bëgg si actualité ñëw leen si Dakar Instant. sa liggéey dafa ne trop macha allah. Mbacké loo wax ci waa Dakar Instant. waaw Dakar Instant nag moom ñoom dañoo xew ndax bañ naa ko ba chaque jour bu ma yeewoo information yi may soxla yëpp ñoo ma koy jox muy dugg ci YouTube bi da ko xool rek. looy wax ci Dakar Instant. mais jàmm. loo wax ci Dakar Instant. waaye Dakar Instant na fi nekkal Baye Fall yi dañu war a siiw comme ñëpp. loo wax ci Dakar Instant. Dakar Instant yéen a ngi instantané. boo yeewoo. moom laay seetaan. boo tëddee. moom laay seetaan. booy Snap. moom laay Snap. Instagram. Twitter. Imo. Dakar Instant. Dakar Instant à tout instant maanaam ñu ngi koy baaxal ba mu baax. astuce. Dakar Instant di leen bëggee rek. Instant Dakar. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.